Abdoul Khadir di la siyaar bu baax a baax ci turu ministre maire Gallo Ba yàlla dogal muy sa xarit di sa taalibe di sa wóllëre nekk jëmm joo xamante ni dafa am cofeel ci yow lool bés bi itam mu bokk ci bés yi nga xam ne daf koy bàyyi xel bu baax a baax ndax ginnaaw bu yàlla dogalee sunu borom def ko muy meeru Mbàkke te ñëpp xam nañ ne saam ak Mbàkke mën nañu benn la kon képp koo xamante ni sunu borom dafa jël kilifteefu Mbàkke teg ko sa loxo daanaka mook saam maanaam dayo bi ngay jox Mbàkke moom rek ngay jox saam ndax dafay lenn Sëriñ Baara Xureja mooy borom Mbàkke mooy itam borom saam kon moo tax bés bi bokk na ci bis yi nga xam ne bés bu mu fonk la lool yàlla dogalit mu waroon a teew si loolu sax moo waral ñu xaw a guddee ndax it booy fàttaliku barki démb rek ci lañ doon yeesalaat gouvernement bi mu leen ciy sant baax nag ci ñaan yéen koy ñaanal ndax it cër ba nga xam ne sunu borom joxoon na ko mu jaaree ci président Macky Sall ba mu ciy liggéeyal réew mi gis nañu sunu borom defal na ko ci ndam ndax bu demee bañ yeesalaat cër bi loolu mooy wane ne maanaam président gërëm na ko ci liggéey ba nga xam ne moom la ko santoon. bi loolu amee nag ñu am ab daje boo xam ne dañ ko doon def ci Ndakaaru mu yeex a jeex lool moo tax mu daan ne xam naa ne su may jugee Dakar bala may agsi Touba mën naa guddi te comme bis bi dama ko fonk kon faaw ngeen dem teewal ma fa ci la ma woowee boole ma ak Serigne Djili Ndiaye mii nga xam ne xam nga ko te it xam nga lim doon ci moom mu bokk ci cabinet ak Serigne Touré mi nga xam ne moom itam ci cabinet bi la bokk ak Amadou Ka moom itam bokk ci cabinet bi ak Seydina Omar Seck mu ne woon nañ ko fi teewal andi la ziyaaram mi ngi lay sant baax nag ndax nee na diirub bi ngeen xamante ba léegi gis na ni nga ko jàppee gis na itam ni nga koy jàppalee gis na say ñaan gis na itam sa njaboot gi nga xam ne mi ngi ànd ak ñoom di yëngu nee na mosu cee gis kenn koo xamante ni mas naa ñëw ci moom ne ko man kat sama yëngu danaa ko dakkal ndax sama sëriñ àndu ci kon loolu dafay wane ne ñooñu bu ñu ko dee jàppale kon ci sa ndigal lañ koy jàppalee nee na nag kon sëriñ bi mi ngi gën a yeesal kóllëre gi bu baax a baax di gën a yeesal itam taalibe gi bu baax a baax di la sant bu baax di la gërëm yàlla xam na ne bi may mujj tuddaat rek li ma wax mu ne ma sëriñ Jili dama am ci moom cofeel loolu nag dafay loo xamante ni dogalu bi yàlla lay doon kon ba tax na nee na mi ngi yeesalaat kóllëre gi di la gën a dénkaat bokkam bu baax a baax nee na itam bés bi xam na ne attan na lépp ñaari cër yi nga xam ne itam moom la ko sunu borom dénk benn bi di liñ ko dénk meeru Mbàkke nee na mi ngi ñaan nga ñaanal ko ci sa barkeb maam yàlla na ci am ndam lu kawe njort yàlla na ci am ndam lu kenn mës am nee na itam mi ngi sàkku nga ñaanal ko bu baax a baax ndombal tànk lu yees lii nga xam ne président dénk na ko sunu borom defal ko ci ndam nee na itam mi ngi sàkku ci yow di sàkku waaleel ki nga xam ne mooy président Macky Sall ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba nga xam ne mooy candidat président Macky Sall di candidat Benno Bokk Yaakaar nga xam ne moo fas yéene nekk seen mbër ci joŋante yi ñuy dëgmal nee na mi ngi sàkku ci yow nga ñaanal ko ci bu baax a baax sunu borom may leen ci ndam lu kawe njort nee na itam sëriñ bi mi ngi sàkku ci yow nga ñaan ci réew mi jàmm ndax réew mi su amee jàmm rek yéen am ngeen jàmm ndax seeni taalibe képp a fi nekk ba tax na daal mi ngi lay santaat bu baax di la gërëm ci sa taxawaay ci dëkk bi waaye itam ci sa taxawaay ci réew mi mi ngi lay ñaanal bu baax a baax yoon wii nga jël di ci liggéeyal sa maam yàlla nañ ci dajal lu kawe sa njort mi ngi lay tàllalaat lu xam bu baax a baax nee na itam bu yi jàllee dana fi dellu siwaat ndax daaw ba mu fii ñëw dafa fekkoon ñu koy soog a fal te ñeena ñaan ga nga ko ñaanaloon gis na ko bu moo juraat lii kon nee na dana fi dellu siwaat ngir yeesalaat ñaan googu ci gàttal daal sëriñ bi kàddu yi moo nekkoon kàddu yi ministre maire Gallo Ba ñu lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal di la sant itam ci dalal gi ñu dalal ak nit ñu dalalee ak teraanga yu bari yi te lépp xam naa ne jëmmam képp a tax waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ok jërëjëf Serigne Saliou Bousso ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la gërëm te di la sant ci nuyoo bi nga nuyoo ak andil gi nga nuyoo andil ministre Gallo Ba ab nuyoom ak ab siyaaram ànd ak sëñ Jili ak sëñ Touré mi ak sëñ Omar Seck ak noonu nga waxe Amadou gërëm nañ leen sant leen bu baax a baax ndax yow lépp nga ci kër gi fii ma toog di màggal gi man nga fee toog màggal gi man nga fee toog yoral ma gan ñi man nga fee toog doxal ma lépp lu may dox kon nag soo ñëwee sa jëmmu dafa doy sëkk
soo ci tegaatee nuyoo ministre ànd ak délégation bii nga xam ne moom sëñ Jili mi di wëllëre di lépp ànd ak Touré ñoom ak ñëpp kenn ku ne ñu xàmmee la maanaam seq yow jàmm seq yow salaam dañoo ñëwaat rek dellusiwaat ci seen kër fekk fi Cheikh Mamadou Mourtala mii di doog di ñëw di sëñ Moustapha Cheikh Mamadou Lamine Bara moom it di ku baax di suñ lépp nag wax de yàlla waaw di ku baax a baax ku yaatu koo xam ne moom it nit ku yaatu ku baax ku bëgg ak mbokk looloo waral tànk yi mu dox si fii tey kon nag nuyoo bi ñoo ngi la koy jaarale ci moom di ko xamal ne moom it waxtu wi daaw moo fi ñëwal boppam te xam nañ ne wax dëgg yàlla itteem ak yëgam foo taseeg moom ci ak oyofam ak baaxam lu mu xat-xat rek dana la bàyyi xel nuyoo gi yow saafante yow jox la cër bi mu la war a jox bépp loolu moom ndomb ak tànk mosu koo yàqal mosu koo doxe nam meloon rek bam noonu la mel mosut a changé kon bi mu fi ñëwee daaw it yéen a ànd ñëw fii ñu jokkalante kàddu yu rafet boobu ak léegi it loola mooy wëy muy lu baax yow miin ngay sun rek taxawal ni ko foofee mu taxaw ni mu la jàppee nun la jàpp ndax yow kër sëñ Abdou Wadoot kër Soxna Roqaya ak kër sëñ Bara Khourédia benn lañ ak suñu waajur wa sëñ Abdou Wadoot kon cër bu mu la jox rek ñun la ko jox suñ sañoon nag gannaaw dalaa ñëw jël taf la ci boppam nag koo xam nañ ne ñun ñi la jël taf ci boppam kon kër gépp la am ñàkkul kenn ci kër gi ndax kër sëñ Abdou Wadoot mooy suñu kër waaw mooy kër gi mooy jarbaat sëñ Bara Khourédia la léppam la yéen it bi ñu yàlla boole ak bokk waxtu wu ne yéen koy rafetal koo ci gis-gis morom ji suñ duggee Mbàkke fu lu neex yendu bu ñu neexee yendu sa kër bu ñu neexee yendu ko sëñ Mourtala bu ñu neexee yendu ko sëñ Jiili ñoom it ñuy bokk yu bëgg mbokk te jàpp ñu yemale wuñ ñoog dara kon su ngeen ñëwee waxuma la jëmmi ministre waaye yéen seen ñëw bopp rek dafa doy sëkk kon na ngeen ñu ko jottaleel am nuyoo santal na ko ca ñoo ngi koy ndokkeel ci fal gu bees goo ko président fal tey ñaan kóolute gi ko président wóolu ba yeesalaat mbiram yàlla na ko sama borom doollee jàppale te dolli koo dimbile dolli ko bàyyeekam xelam confiance bi mu amoon ci moom waxtu wu ne muy gën a rafet di gën a yees di gën a baax doyloo gi ñu ko doyloo ba dénk ko daal yàlla na yàlla sàmmal ko dimbile ko ndax ndénkaan moom mën nañ laa dénk mais yàlla moo lay jàppale ba sa ndénkaan mucc yàlla na ko yàlla sàmm musal ko président it li dees ci réew mi yàlla àggaleel ko àggale ci seet bu sedd guyu ànd ak jàmm naal yim naal sama borom dimbile ko ba mu àggale ko boo ëllëgee koo xam ne sama borom def na mu nekk fi sama borom dimbile ko ba mu àggale naal yim naal ndax ku sañoon boo tàmbalee da nga àggale waaye boo àggale lul sa bopp it ci ki la àggalee mel ni yaay moom àggale nga loolu kon yàlla na ko yàlla dimbile ba naal yéeg yëpp rek sama borom dimbile ko moo àggale ko ci darajay Serigne Touba gala moom la ma ci doon wax rek laa ciy wax maanaam li tax ñu jàpp ko man damaa gis geste yu baax yu ak yëg yu mu def ci biir kër sëñ Mor Diarra te ñun amuñu lu dul sëñ Mor Diarra waaw ndax man am na ci yoo xam ne ba muy toog tàmbali man mii toog naa ak moom ba ci baas yi muy jël fay ca millions yu bari wax dëgg yàlla ak leneen ak leneen ak leneen saa bu ñu masaan dem du ci weren dinaa ba soobee yàlla lii moom maa koy def ca nu ma ko ni ngeen ko bëggee ni laa koy defee su ko defee ba noppi sax du bëgg ne nii laa ko defee waaw ak oyofam ak baaxam wax dëgg yàlla sant nañ ci daal yéen ñi mu yónni it na ngeen ñu jot leen daal la fi ñun kóllëre gañ jàppoon ci moom loolu lañ jàppoon ci moom suñu njaboot gi nga xam ne ñi nga ànd ak moom it gis nañ ni mu leen jàppee waaw ñoom ñu li sëñ Saliou wax rek kuñ ne ci woon suba bàyyil nga baax waaye kuñ ne ci jàppal nga jàpp waaye nag buñ gisutoon ci moom lu jar jàpp it wala lu jar jàpp wala li muy def neexul yàlla neexul yonent bi neexul sëriñ bi wala ñu xam ne ci geneen wala lay xëcc duñ jabal njaboot duñ bàyyi njaboot gi ñu ciy nekk ndax loolu du suñ mbir waaw waaye nag dañoo xam ne wax dëgg yàlla lu baax la bëgg te mi ngi yaatal te ak taalibeem yàqalu ko dara mboolem kër sëñ Tuubaa yi fu mu ci dem wax dëgg yàlla lu ci xew tayalu ci guddi tayalu ci bëccëg dana ci dem saafonteeg ñoom fab alalam def ci jël temps def ci waaw te oyof loolu nag te loolu ku yàlla dénk mbir nga oyof loolu cër dëgg borom cër rek la yàlla yi dénk dara mu oyof te loolu la yàlla bind ci moom kon nag ñu ngi koy dellu gërëm te xamal ñoo ngi koy ñaanal guddi ñoo ngi koy ñaanal bëccëg te di ko jaare ci yow suñu rakk yow sëñ Saliou bëgg nga jottali ñoo xamal ko ne ko daal duñ ko fàtte parce que bu feexee it rek moom comme du mënee ñëw rek ñëw jotaay bii ngeen toog it xàmmeewuñ ko ak jotaayam waaw ndax ndaw lu ne kam yónni rek mooy darajaam waaw kon nag ñoo ngi leen koy delloo cay ñaan yàlla sama borom gën a dolli barke bi dolli xéewal yi àggali yéene yi yëpp ci darajay Cheikh na Cheikh Ahmadou Khadim sëñ Mourtala yi Mbàkke ñu ngi lay dalal bu baax tey am mbégte ci sa teewaay lool bàllay sa waaw tey am mbégte lool ci ñaan suñu borom gën laa dëgëral bu baax a baax fi ngay dox ci lu baax ci bitim réew yi lépp ñu ngi koy gis di ko gis lu baax rek ngay def te ak a xeeñtu ak dimbali mbindeef yi waaw wax dëgg yàlla kon nag yàlla na yàlla jàppale ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal sa maam barkeb Alaaji Mamadou Lamine Bara mu baax ma defal tawfeex nga àggale sa yéene yëpp dara jëy sëñ Tuubaa sëñ Jili jërë ngeen jëf baax na jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di am mbégte ci ñëw gii nga fi ñëw ne ngir yàlla ak jëmmi borom penc mi
nee ñëw gi jaare ci seen waajur sëñ Jiili nee ñëw na fi ci bëccëg ndeysaan nee ca bis bii kët lu xat la muy ajjuma ji tey nee ca borom yi tëll nee bu yebalaatee sëriñ Seexuna mii nee mu indi fii sunu gan gii dégg nga ko ca teggin ya sunu gan gi nee ganam la nee sunu gan la ndax nee dëkk bii kat képp ku fi ñëw nee ñun nga fi ñëwal kon nag sëriñ bi nee ñu ngi lay delloo daraja ji la yàlla jox nee ca di la ñaanal yàlla sunu borom saxal la fi bu baax moom mi nga xam ni moo amee ay daraja muy sunu borom te di ko ràng ku ko neex yàlla na la ci jox daraja ju kawe njortu ju yaatu ba lépp looy sàkku mu tax laa jóg nee na loole yàlla na ko yàlla omat teg ko ci sa loxo nee ci darajey xaadim rasul barkeb dëkk bi barkeb borom dëkk bi barkeb mbootum dëkk bi barkeb kii nu yendoo fàttaliku tey ca fàttewuñ ko ndax Sëriñ Tuubaa fàttewu ko ndax moom kat Sëriñ Tuubaa moo njëkk ci moom ndax bi mu gënee àdduna sëñ bi jóge ci yéen ca Jolof di jaali sëñ bu soobi mooy ak feeñu jamonoom sëñ bi tudd ko sëñ Mor Jaara mi bi ko sëñ Maam Mor Jaara waxee ni ko kër gi am na gan sëriñ bi moo ko tuddal boppam def ca lam ca def lépp moo ci jiitu de ca moo ci mujj itam nag jagle yam ko jagleel am na ci yoo xam du jar wax sax bam ne sëñ Mor Jaara def naa ci jëmm ji loo xam ni su ma ko liggéeyloo woon su liggéey boobee du wàññi dara ci lii ma ko defal tey jii mu ni ko moom Mbàkke loolu lu mu ni ko mooy defar goo xam si amatul ak yàqu itte ji sëriñ bi ne dafa xat ak waaye kon yeneen ak yeneen yu mu seq ak sëriñ bi waaye dina lay leeral rek président yoon wi oyofut ñor na la waaye mën nga cee jële lu ne ci yoon wii ndax képp ku jóg jëm ci lu baax na nga sénti lépp lu baax mën ngaa dajeeg moom rawatina ñii nga xam ni moom danoo am ngërëmul yàlla te amantuwun ko te ke leen gërëm képp ku mës a gërëm te muy ngërëm lu wér sa mbir dina jag tey dana jag ëllëg di nuyu sëriñ Seexuna sama waa ji moom mi nga xam ni mbokk mu baax la di dox ci lu baax rek waaw yaatu ginnaaw lool di def lu baax kàddoom jom ak jëfam kàddoom ak jëfam akub tànkam lim ciy dox lépp lu baax la loolu yaatu la sëriñ bi daal sëriñ bi ne rakkam nga àndal nee loolu nag moom li nuy ñaan ci sëñ Tuubaa saa buñ ciy ñaan lu nuy wóolu rek lay doon lépp luñ ci ñaan ci wóolu ko it dañuy am yàqin ci rek ci ki nuy ñaan tolluñu ni nag waaye sëriñ Tuubaa moo toll noonu ci ñun kon jotaay bii nga ñëw suñ waajur yebal la ci yow suñ leen li nuy ñaan boo fi jógee lépp loo sàkku daraja jooja nu mu toll sama borom a ko amee te jëfewu ko te da koy joxe yàlla na la ko jox te bu la ko joxe joxe la ko jàmm joxe la ko salaam nga liggéeyal réew mi liggéeyal ñun réew mi ñuy réew mi ndax am na koo xam bu loxoom setut kenn du ko mën a boole ci ndab li te yaakaar naa ni sukkoon nga ci ca am man naam di nga ci sukkaat kon nag yàlla na yàlla ba defal tawféex mu yàgg lool ca barkeel yu baax yii ngay dox ci dëkk bi ak teelu bi ak yar bi ak teggi ni dafa am solo lool ci nit noo mën a mel boo amul yar amooy teggin la nga yor daanaka wadd na ba noppi
waaye say teggin gis nañ ko lu yàgg xaj na ci maas yi wala dégg-dégg yi waaye toogaat gii nag moom biñ ko defee dañoo mën a seere ni nit ku dal nga ko am yar nga sëñ Tuubaa daana wax ni yar ndabal teraanga la yar ndab la loo xam ni ku ko amul mu ne su cee tibbal dara waaye moo cosaanul barke kon na nga defen njot bu baax jataay bi nag yàgg na waaye lu baax a mel noonu waaye tànk yi daal boo fi jógee yàlla doon ak yëkkatiku ci saayir ba baatin ni ndax mën na ko barab bi mën na ko wóorul ko noonu nee na woon sëñ Tuubaa xëyul kenn gontooma cant nag day niroog ndamu waaye sëñ Tuubaa xëyul kenn damu a kenn gontooma kon boo fi jógee rek man de nee naa président ca làmmiñ ñu géwél de sëñ Fall nee na barkeel na ndax làmmiñ boo ca dee añ ca reer léeg-léeg ngeen ci yow bu mag am ci oto boobu làmmiñ barkeel na sëriñ bi ne sa yar ak say teggin ak sa maslaa ak sa masalan ak sa am njariñ mën na laa may lu ne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi xarit yi dëkkandoo yi wëllëre yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te di leen gërëm ci woote bii nga xam ne woote woon nañ ko màggal gi muy màggal ak saam gi ca taalibe yi bàyyi ko fu nekk kenn ku ne yàlla dogal na ñëw nga ñëwin bu mataw ñëw waaw bàyyi say itte yëpp ci ku ne xam na ne jamono ji xat na waaye nit ñëpp taalibe yëpp ñëw nañ ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di jiital ci daayira bii ci kër gi nga xam ne ñoom it wax dëgg yàlla takku nañ lool ànd ak liggéey bi góorgóorlu ci bu baax ba fépp fu mu war a nuñ ko bëggee woon rek suñu borom dogal na nu defee ko noonu waaw wax dëgg yàlla jàmbaar lañ taalibe yëpp son naa leen gërëm naa leen ndax itte woo nañ bis bi lool def nañ ci mboolem yëgguñ ci war a def waaw ak itte juñ ci war a def kon nag sant naa leen gërëm naa leen yàlla mi am ak fay yàlla na leen fay ni yàgg koo fekke yàgg koo teewe sant nañ bu baax cant gi ñu ngi ciy tàmbali jiital sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne mooy xalifa Seexna Cheikh Ahmadul Xadim ci kaw suuf xalif général de Mouride dolli ci sëriñ Cheikh Ismaahila Mbakke mi nga xam ne mooy xalifa borom saam dolli ci sëriñ Cheikh Tedd Mbakke mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xuraja ci kaw suuf kon nag ñoo ngi sant boolem taalibe yi di sant xarit yi di sant wëlër yi di sant dëkkandoo yi di sant taalibe yi ñëpp jàpp nañ ci màggal gi kenn ku ne def nga ko muy sa bis itte woo lépp loo xalaat ne lu koy baaxal la wala luy tax maanaam xol sedd wala luy mbégte ñëpp jàpp nañ ci kenn ku ne loo man ci lu baax wala luy bégal nit ci lu baax loo ca man rek yaa nga ca togg yi wax dëgg yàlla jigéen ñi góorgóorlu nañ ci bu baax waaw li muy taw kenn ku ne maanaam fàtte nga loolu waaw ne ci itte ji ba itte ji rek niñ ko itte woon ak niñ leen ci wooyoon ñëpp wuy si nañ wax dëgg yàlla bokk yi wuy si nañ suñ kilifa yi ñu seqal kër sëñ Tuubaa geeg ñëpp te bokk ak ñoom sëriñ bi ñëpp wuy si nañ waaw te loolu mënee su ko weesu nit mënta woote bis mu toll ni mu toll nit ñëpp itte woo ko ba mel ni mu mel kon nag sant nañ taalibe yi sant nañ ñëpp fukki raison yi ak nangam yëpp fu ne nit jógee na fa nuyu ma fii teew ci màggal gi bëggat ànd kook ñun bokk yi it fu ne nit bàyyi ko na fa ñëw ànd kook ñun loolu nag mëne su ko wees taalibe yi jànkati xasida yi jànkati alxuraan yi lañ jiital sëñ Abdoulaye Ñang ak mboolem daara ji nga xam ne daara alxuraan ji mu àndal yëpp fii lañ yendoo wàcc alxuraan ba ngoon jot Cheikh Sidi Diagne ak mboolem taalibe yi mu àndal ñoom it seen kuréel bopp lañ mën ci alxuraan ñu ngi ci doon wàcc alxuraan lañ mën biñ neppee teg nañ ci xasida jànkati xasida yi nga xam ne ñooy ahlu minna nit bàyyi ko njaareem te sëñ Moustapha Diop nekkoon jëwriñ ji nga xam ne moo doon maanaam coordonné lépp ak taalibe yi ne France Italie ak Amérique ba ci Afrique du Sud mboolem foo xam ne sunu xarita nga fa rek ak taalibe yi rek ak sunuy taalibe ak xarit yi ñëpp kenn ku ne sa jëf agsi na ci ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi noonu sant naa ñëpp gërëm ñaa ñëpp maa ngi ñaan sëñ Tuubaa mi taxoon ñuy jëf lu ci nit def ci ab dërëm lu mu ndaw ndaw ak lu mu rëy rëy sëñ Tuubaa mi am fay na la fay koo xam ne yéene woon nga cee def te ak si wutit ñoo ngi lay ñaanal sëñ Tuubaa yàlla na la fay te dolli la dimbile wa barakaatuhu jërë ngeen jëf